من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax leen ziar leen ndokkeel ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom gën ko fee yàggal gën ko fee wéral bu baax mu gën a taaw liggéeyu Serigne Touba bi noo ngi ziyaare suñu Serigne suñu wasila Serigne Mbacke Abdullahi ku sell ki ku ñaanal suñu borom li mu namm ci mbooleem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defal ko ko di ziyaare Cheikh Abdou Khadir mii ko fi teewal ci jotaay bi di ziyaare mbokki taalibe yi fi nekk yépp bàyyiwuñ kenn di leen ndokkeel nag ci safar gi ñu nekk te safar nekk lu Sëñ Tuubaa fonk lool ndax ci la amee lépp lim ko woy ci ay bayit kenn xamul nu mu toll salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala almaahi maha alxabsa wa safar rabaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu bishri wa fi safar ku fonk safar te bëgg ko lu waral loolu waaye balañ cee yaatal rek ñu ndokkeel sëñ Moustapha ci waxtaan wu am solo yu ñu fi def nga xam ne tënk na xaqiqatul muridiya dëgg-dëgg murid lan mooy muridiya dëgg muridiya man nga ne mooy dëgg-dëgg lislaam rek waaw ndax lislaam ci la Cheikh Ahmadou Bamba doon liggéeyal mooy ab toolam boo xam ne moom la doon bay di ko bayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dëgg-dëgg murid mooy dëgg-dëgg lislaam dëgg-dëgg murit mooy dëgg-dëgg ab jullit loolu nag buñ ko waxee dafa am ñaar yoo xam ne sëñ Moustapha junj na ko al ibada wal xidma al ibada mooy jaamu yàlla ci ndigali yàlla yi julli gi koor gi naafile yi azaka yi muuru koor yi waaye ak zikrullah tudd yàlla ndax murid mooy ki bëgg yàlla di ko wut kon bu ñu nee al muridiyatu mooy ki nga xamante ni dafa jóg di wut ngërëmal boroomam kon kii wut ngërëmal boroomam te nekk ab jullit faw day aw ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw ci yoonu sunna te ngërëmal yàlla moo fi bàyyi ñëpp moom la ñëpp di wut Sëñ Tuubaa mi ñëpp yaakaar nee na dara bàyyi moo fi lu dul ngërëmal yàlla lépp lu ma bëgg lépp lu ma defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ma ko wax lépp lu ma ko tagg lépp lu ma ko kañ ngërëmal yàlla dong laa ci wut wala mu urid zaharata dunya lati ixtatafat yada zuhayrin bi ma asna min abiyati balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtagiyan minka rida baadama tamxu xatiyaati soxlaw ma poñe ci àdduna soxlaw ma ay may soxlaw ma daray àddina waaye li ma soxla balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtagiyan minka rida ngërëmal sun borom rek laa bëgg ngërëmal yàlla nag aw yoon la kon mën nga ne muridullahi dëgg mooy yoonu ngërëmal yàlla kon Sëñ Tuubaa bi mu dikkee di jàng ni ko sëñ Moustapha waxee di jàngale alquran di jàngale xam-xam jàngal na nit ay nit alquran jàngale na ci daari Maam Mor Anta Sali taalif na ay téere ñu jàngale ko mu jàngale ci kon xamal na nit ñi diine lislaam ba mu demee nag ba romb loolu la yoonu murit sosu
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo ak moom ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. sa ñii nga àndal yar leen ci himma, yëkkatil seen ruu, ndax nit ñaar la, ruu ak matière. gannaaw bi nga leen jàngalee ba noppi foofu la nga fay dégg mooy ab murid day jàng xam. Sëñ Tuubaa wax na ko isabtadal muridu bi tawxiidi wal fiqhi maa tasawufil majidi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. loolu mooy tàmbalib muridullahi. da ngay jàng ba xam tawxiid, am pas-pas bu leer, xam fi ngay teg yàlla, xam fi ngay teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam fi ngay teg sa cheikhul murabbi, nga xam ne ñii ñëpp ku ci nekk doo jaawale place kenn ak morom. loolu mooy tawxiid, gàtt bi loolu mooy tawxiid. li ngay jàng ci mawaahibul qudus, di ko jàng ci maxaaliqun niraan, di ko jàng fu nekk, weesuwul nga xam yàlla teg ko fa nga ko war a teg. benn la ca ñaareel mooy nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may nga xam ne muhammadun rasulullah, kii ndawal yàlla la. nga topp ci xam ne Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulullah, mooy ndawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ab liggéeykatam. soo defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan tarbiya saxaaba yi, ni mu laan daan tege ci yoonu sunna ak tawxiid, noonu la Sëñ Tuubaa di tarbiya taalibe yi. naaru gànnaar ba wax na ko huwal murabbi kama rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili charwa. yow yaa yare ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaree woon ay saxaabaam, maas gii sa morom nekku ci, fama fil jiili charwa. ndax lan? ndax yaa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci naka ci yar saxaaba yi, def ci ñoom imaan, def ci ñoom tawxiid. misaal bi ma la ciy jox mooy Bilal ibnu Rabaax, jaam la woon boo xam ne Umayyata ibnu Xalaf moo ko moomoon. mu dem tuub dugg ci lislaam, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Umayyata ab sangam moom gëmul yonent bi. mu ne ko da nga bàyyi yonent bi, mu ne ko du ma bàyyi yonent bi. mi ngi mel ne la xewoon ci sëñ Momar Maane ak sëñ Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Umayyata ne Bilal da nga bàyyi yonent bi, mu ne ko du ma bàyyi yonent bi. mu tëral ko ci désertu Makka bi, nga xam ne dafa tàng, Arabie Saoudite dafa tàng ba day def degré 45 à l'ombre. mu jël aw xeer wu rëy teg ko ci dënn Bilal, mu jaaxaan ci désert bi, ñàkkatooy xepp, mu ne ko bu fi jóg. xam nga Bilal lu muy def? yëkkati loxo bi tàllal ko ci kaw, xool asamaan naan ahadun ahad ahadun ahad ahadun ahad. loolu lu ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ci moom tawxiid, tarbiye na ko ba xol bi lump na yàlla ak lislaam. bu ñu ko doon dagg ay cëram du bàyyi yàlla, bu ñu doon dagg te ay cëram du bàyyi yàlla. te xoolal diir bu gàtt bi mu dugg ci lislaam, dafa dugg ci lislaam ne ashhadu an laa ilaha illa allah, seere naa ne yàlla rekk mooy yàlla, kenn du yàlla kudut yàlla. loolu mooy tàmbalee ab murid. da ngay am tawxiid, seere na yàlla rekk mooy yàlla, kenn du yàlla kudut yàlla, te yàlla dañ ko war a jaamu. ab sëriñ dañ koy roy. Bilal bi mu waxee loolu, leeru imaan dugg ci moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën ji mbindéef, mooy kaamil. moom boo nee ashhadu an laa ilaha illallah rek sekkeer suñu borom jóge ci moom ñëw ci yow, sa xol bi bëgg yàlla. xam nga ne désertu Makka boobu ni mu tàngee, ñu tëral la fa, soo amoon mel ni pexe da nga wax leneen. mi ngi mel ne bi Sëñ Tuubaa tàmbalee yoonu murid yi di jaamu yàlla, di zikkar, di tudd yàlla. sa Mustafaa junj na ko sànq, képp ku mas a dikk ne ko jaayante na ak yow, aslamtu nafsi, du la bàyyi nga dem. dala naan julli ak woor yàlla moo ko digle, loolu moom sa xel xalaatut bàyyi ko. la cay dolli koy mooy yoonu tarbiya bi mu lay xal mooy zikkar bi mu lay jox. danaa la jox dogobu zikkar
dox la dogub alxuraan jox la dogub naafila ak seet jëf joo xamante ne bii moo dëppoog sa bakkan moo dëppoo ak sa ruu di la setal di la sellal loolu nag bu amee ak moom ni mu nekkee alfardul jaamia ni mu nekkee ko xam ne xutbul xaws la nga xam ne da lay xool rek leeru yàlla tàbb ci yow yuzkuruhu llahu ida ra'aahu wa yuslil abda ila mawlaahu nga xam ne bis bi nga jébbaloo tey suñ kul buñ leen yoon génnaat ci dalay jaral ñu dagg say cër waaye doo ci génn ndax leeru yàlla tàbbi na ci yow ba noppi loolu mooy ak iraada loolu mooy ak muridullahi mooy bëgg yàlla bilaal bi mu defee loola abubakarin siddiq jënd ko goreel ko ba mu mujj di noddal yonent bi sallallahu alayhi wasallam muridullahi bi sëñ Tuubaa tàmbalee yoonu murid ca asashi nit ñi ñëw di jébbalu di jaayante ci moom waa réew mi ñaan xamuñu woon ci luy mën a eggale yàlla lu dul jàng ak jàngale mu ne leen am na leneen te booba yàlla xamal na ko nooy binde fi moomu Sanusi dafa wax ne at turuq al musilatu ila llahi bi adadi anfasil maxluqat yoon yi yóbbu ci yàlla ni ruu yi mbindeef yi baree noonu la yooyu baree noonu lay baree Sëñ Tuubaa nag yàlla xamal ko yoon yooyee yaral xafaaya bi ayni al qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnati day xam ci nit lu mu xamul ci boppam xam ci jëmm lu mu xamul ci boppam moo taxoon nga dikk mu yëkkati loola aw sàkket seexal la moo waral nga dikk mu bay loola seexal la moo waral nga dikk mu jox la ab dog na la zikkar ko nga zikkar ko àgg ci yàlla sa borom ndax daa xam fam lay jaar loolu mooy iraadatu loolu mooy yoonu murid du yoon woo xam ne da ngay jëbbalu rek toog nii rek déedéet yoonu aw ci yàlla la yoonu jaamu yàlla loolu moo tax ma wax ne ci tàmbali bi dëgg-dëgg yoonu murid mooy dëgg-dëgg lislaam léegi nag boo xoolee njëlbeenu yoonu murid ak jamono yii toll te tembe da ngay am ak jaaxle ndax da ngay gis lu bari loo xam ne yow doo xam noo koy firee doo xam lu mu doon suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom moo baaxee ñu jëmm ji sell ji nga xam ne moo delloosiwaat orthodoxie murid mooy al aslul murid yi mooy Cheikh Serigne Mbacké Abdoulaye nga xam ne soo jébbaloo soo jaayanteeg moom ci woppi du la bàyyi nga yem ci julli ak woor na nga ko daan defee donc da nga zikkar da nga naafila da nga sàbbal yàlla da nga jaamu yàlla loolu mooy iraadat loolu mooy yoonu murid mas na maa fekke ak njébbal boo xam ne dañ ma caawoo mag moo xam ne ku mag la doomi sëriñam ñëw fa mu indi ay doomam ne dañoo bëgg ñu jébbalu ci moom nekk ay murid ñu jaayante ak moom keroog ba ma génnee ca néeg ba man dama doon lox ndax la ma dégg ak la ma gis ku ñu dikk ne la jox naa la sama bopp te xamoo li ñu jox lu mu doon ndax ba jaayante nga amee góor gi da ko ne samay doom a ngi nii samay njaboot a ngi jox naa leen jege si leen ñu jege si tàllal say loxo jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira ñaari doomam yu góor ñu dikk jaayanteeg sëñ bi ne ko tàllal nañ jébbal nañu suñ bopp àddina ak alaxira amul lu leen sëñ bi wax tubaarkàlla noonu baax na ngeen gën a góorgóorlu lu baax te fonk màggal gi te ngeen teel a màggal si tàllal leen loxo yi ñu tàllal loxo yi ñu ñaan jotaay ba tas wallahi alazim ma ne ñaar am na ku réere ak njébbal benn am na ku xamul ci kan lañu war a jébbaloo ndax jébbalu ci nit rek mu ne la na nga teel a màggal si te fonk màggal gi ndax loolu moo waral ndax loolu moo tax mu nekk muridullahi du noonu moo tax yu bari nit ñi dañ cee jaaxle jëmm ji sell ji nga xam ne moom ngeen defal fondation bii moo ci gindi ñu bari jommi woon nañ woon ñu bari jaaxle woon nañ xamatuñ woon fu ñuy teg seen tànk ndax na ko Sëñ Tuubaa waxee ca tasawudu shibaan ba dafa mel ne yoonu njëbbal ak yoonu diine dafa réeroon ndax da ngay dikk rek nit jëbbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira mënal tëf nga dem ba déwénati nga dikk tàllal mënal tëf ba déwénati doo la jox ab masala doo la jox zikkar doo la jox ak naafila doo la jàngaloo ak xasida doo la defloo dara dalay bàyyi noonu rek jàpp ne yow ab taalibe nga du loolu Sëñ taxutoon Sëñ Tuubaa xàll yoonu murit
kon loolu du dëgg-dëggi murit. kon dëgg-dëggi murit dëgg-dëgg Cheikh Ahmad Bamba bi ngeen di laaj mooy dëgg-dëgg jox sa bopp yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ko xayru taami lil muridi saaliki dawaamu zikri zil jalali malik. murid bu ne muridullahi la soobu ñam bi muy lekk mu gën ci moom mooy tudd yàlla. am murid mooy koo xam ne làmmiñam day tooy xepp ci tudd yàlla zikrullah. xayru taami lil muridi saaliki dawaamu zikri zil jalali malik. Sëñ Tuubaa ko wax dawaamu zikri sax la saxu sikkar. da ngay saxoo sikkar sa làmmiñ tooy xepp ci sikkar benn ak nga am ak ragal yàlla ndax da ngaa sóobu yoonu yàlla di wattandiku yàlla di sàmm mooy li sëñ Moustapha Mbaye doon wax ci wàllu sàmm. loo moomul ba fa lu la dagan sax mu dagan ci yow te joxuñu loo ko moomuloo ko da nga ko fay bàyyi loolu mooy ak sàmm. te loolu mooy tax sikkar si ngay sikkar muy tàbb ci sa biir di la ubbil ay bunt. ndax saa boo dee sikkar loo sikkar ak loo sabbal te sàmm woo da lay freiné da ngay taxaw mooy li sëñ Moustapha doon junj sànq da ngay mel ne verre yi day am ëppënd wala mu am poussière wala mu am ay tomb yoo xamante mi ngi ci kanam verre day lëndëmal sa gis doo am kashfu. te murit buy dox xolam di leer daa war a am kashfu ndax ku sa xol leer ñu ubbil la ay xam-xam. ndax mbooleem xam-xam yàlla nga ko sotti ci xolu doomu aadama nag pour mu set sell ruuxam moo koy gide. xol mooy set ba noppi jàll ci ruu loolu nag la koy def mooy tudd yàlla. loolu moo tax Sëñ Tuubaa ba ni mu demee ci géej gi xam ngeen ne yoonam bu njëkk ba muy seexal juróom-ñeent fukki taalibe yooyu ak juróom-ñeent di leen boole ak maam Cheikh Anta ca Daaru Salaam ak fukki dong ak juróom ya ko doon wëri ba mu réeree ay fan mooy bi muy seet dëkkub Touba bii fi ñu ko fekk nii ci pàkk bu jumaa ji nga xam ne fukki nit ak juróom ñoo ko doon wër di ko wër ba gis ko ak bañ ko gisee lam leen wax ak it ba mu toogee Touba ba def fa juróom-ñaari at ba 1895 ci Korité ba mu fay jógee di jëm Mbàkke Bari bi muy jóge Touba di dem Mbàkke Bari bàyyi na fi 300 cheikh yoo xam ne ku ci nekk muridullahi def na la ko moom Sëñ Touba door a dem Mbàkke Bari. loolu nag dëgg-dëgg murid googu mu doon def nit ñi nag moo jaaxal tubaab bi ndax dëgg-dëgg murid solo ko defee yàlla ngay gëm yàlla ngay bëgg yàlla ngay jaamu yàlla dalay jaral sa bakkan. xam nga Teeñ Tañoor buur Bawal ni mu amee woon doole ak ni mu amee woon kattan ba mu génnee taxaw woowaa Bawal ne leen moo murid ne leen da ngeen bàyyi Cheikh Bamba mbaama rendi murid yépp ma nga naan ba mandi. Sëriñ Momar Maane ko tontu booba ne koy da ngay kàcc dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk lu tax mu ñeme loolu. sëñ Momar Maane ak sëñ Aliou Diouf Lambaye lu tax ñu ñemee taxaw ci kanamu Teeñ Tañoor ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba parce que booba seen xol ba yàlla lump na ko yéen bi lump na ko sa Ahmadou Bamba seey na ci nga xam ne bu ñu leen rayoon léegi sax baax na. loolu mooy ak muridiya da ngay bëgg yàlla seey ci yàlla nga xam ne li ngay def wala ku la naree tàqaleeg loolu da lay jaral sa bakkan. moo tax booba tubaab yi et colonisateurs yi jaaxee amatuñu impôt muridi joxeetuñu impôt. suñu wootee réunion du ñu dem faaleetuñ ceddo yi faaleetuñ kenn ñoom ñu ngi ci zikkar rek ni ko sëñ Bay Jaxate waxa woon sëñ Xaadima Jaxate kala bi mu leen seetloo murabbuuna xad gaddaw bi absaarihim gaddaaka asmaahim xatta yuzannu ma an marda wa ma rafau l aswaata illa bi zikrihim wa ma axaru l awqaata fardan wala nafla ay yu ñu yar lañ ñoo xam ne dañu damm seenub gis duñu xool lu xaraam duñ ko jege duñ ko dégg soo leen gisee sax da ngay defe ne ñoom du ñuy gis ay silmaxa lañ ndax lan ñu ngi sëgg ndax bañ seen bëti xol lëndëm saa yoo déggee ñu yëkkati seen kaddu wa ma rafaul aswaata illa bi zikrihim saa yoo déggee ñu yëkkati seen kaddu rek ña ngay zikkar
mooy li sëñ Moustapha doon wax léegi maam Cheikh Rafal ni mu daan zikkare sëñ Tuubaa mag ñépp la joxoon laa ilaha illallah waaye maam Cheikh Rafal li tax moom mu gën cee siiw da ko doon wax ca kaw mag ñi dañ ko daan yàllu te ni ko sëñ Moustapha waxee moo woon jaar na ci basmala ay junni yoon door a dem ci laa ilaha illallah moom Cheikh Ibra Fall ren nga see Xaadima Jaxate Kala ni mu ko waxee murid yi dëgg-dëgg yi murid nee na boo déggee ñu yëkkati seen kàddu xamal na ñu ngay tudd yàlla wa maa axarul awqaata du ñu mas a yeexal wenn waxtu laa fardan wala nafla du farata du naafila bu ñu waree naafila dañuy naafila bu ñu amee waree julli farata dañuy julli farata loolu mooy dëgg-dëggi murid ak la ca topp nag mooy li ngeen jàkkaar loolu sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar sa seyxul murabbi bi lay tarbiya nga bëgg ko as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad da ngay dëggu ci bëgg sab sëriñ ndax sëriñ bi mooy kan mooy cheikhul murabbi bi lay awale ci yoonu yàlla cheikhul murabbi li sëñ Tuubaa wax de waxul cheikhu rek de ndax cheikhu bu ko arab waxee mooy am mag rek moo tax sëñ Tuubaa leeral na ko ca bayit wa li anna man adima cheikhan murshida waxul cheikhan de kese waaye cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu haysu qasada ku amul sëriñ bu lay gindi di la jubal seytaane mooy doon sa sëriñ moo tax sëñ Bay Jaxate na bul neeti aw moom sa sëriñ aw moom sëriñ waxuwul ku neeti aw moom sëriñ seytaane dem sëriñam sëñ Tuubaa ne kon as-sidqu fi mahabbati cheikh yow murid dëgg da ngay dëggu ci bëgg sa seyxul murabbi waxuma cheikhu boo xam ne kii dafa newoon sama taalibe baay doomam moo nekk sama taalibey doom waxuma loolu de cheikhul murabbi bi lay tarbiya teg la ci yoonu yàlla di la werdloo di la naafilaloo di la xidmaloo di la jàngaloo alquran di la jàngaloo xasaayit ngay dox di gént di ko wax mu di la leeral di xëcc sa xol nga yéeg jëm ci malawul aala kooku lay wax lu ca topp su mamtisaali amrihi haysu warat du fa ndigalam moo tax sëñ Tuubaa ne woon ne kullu cheikhin ya'muru wa yanha min jihati nafsihi fa huwa dallun mudillun Cheikh Ahmadou Bamba nee na bépp cheikhu boo xam ne mi ngi digle ci tere ci wàllu bakkanam ku réer la kuy réer la ab cheikhu buy digle li yàlla digle lay wax buy tere li yàlla tere lay tere tey li jaadu woon mooy sëb sëriñ soo ko nuyu woon tey góor takk la mu xaalis wala la mu weñ gi yul da koy tekki ndax yaa ko ne jaayante naa ak yow sab seyku tey bu matee seyku dëgg ñema woo ko nuyu di takk ceenuk or soo takkee ak ceen da koy dagg sànni sab seyku dëgg su matee ab seyku mbono ñema woo ko nuyu yor njañ loo xam ne dafa tilim am sobe da lay wat kon dëgg-dëggi murid mooy dëgg-dëggi lislaam dëgg-dëggi muridillaahi mooy dëgg-dëggi lislaam ndax saxaaba yi noonu lañ doon def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar teg leen ci yoonu lislaam bañ xasee tuub ku xas tuub nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay jaral sa bakkan ndax moo tax Seydina Omar bi mu tuubee da ko jaral bakkanam bi mu tuubee ci saasi la xol ba set la mu gis ñuy nodd waxtu wi jot ñu yal kalamba mooy wat yooyu ñu yett moom lañ daan nodde nga xam ne nan lu kenn du dégg nodd gi Seydina Omar na waa lii nag saxaaba yi ne ko ñu ko dañoo ragal waa Makka yi bu ñu déggee allahu akbar ji ci kaw ñu dikk rey ñoo ak seen jaas mun na acca na jolli ca kaw laa wax Seydina Omar mooy jikkati allahu akbar na jolli ca kaw tegal guntux gi mu teg ko mu ne allahu akbar ca kaw waa Makka génn ku dikk fekk taxaw Seydina Omar yor jaasiyam mu ne fee de Omar fa ne te nag séance tenante bi mu jébbuloo ci waxtu ba ci topp ba ñu waree nodd la def loolu kon seyxul murabbi su la yàlla xëccee ndax suñu borom moo lay xëcc nag nga doon moo tax nekk murid yombut yàlla moo lay xiir nga nekk murid mu xëcc sa xol jamono yooyu muy xëcc sa xol nga dem ci seyxul murabbi su la xoolee wala mu wax la lam lay wax rek léegi yow faw xam nga sax aalim bu jàng téeméeri téere fi ne yaa ko gën a kawee ci yàlla ci diir bu gàtt bi rek kon dëgg murid mooy dëgg jullit bu set bu laab bu sell bu xam diineem bu xam tawxiid bu wéetal yàlla
bu teg place yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fonk cheikhul murabbi bëgg ko di ko xidmaal di ko addiyal ba noppi jox ko boppam bu ko digalee mu def su ko teree mu bàyyi te lam koy digal ak lam koy tere du doon njariñal boppam moom cheikhu ba waaye njariñal taalibe bi lay doon. moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba daan na ko wax mag ñi daan seexal képp ku dikki ne leen aslamtu nafsi lu mu leen gën a xamati ci bëgg lu dul yàlla rek war ngeen ko. képp ku dikki ne la aslamtu nafsi lépp lu mu la xamalati ci bëgg lu dul yàlla war ngeen ko war nga ko. kon dëgg-dëggi murid loolu mooy loolu kon fa saadiqul muridu man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqabu amaamahu waxtan. kon dëgg-dëggi murid mooy ki nga xam ne day topp ay waxtoom di ko dundal ci ay leer di ko dundal ci xam-xam di ko dundal ci tudd yàlla di ko dundal ci jàngal Quran di ko dundal ci nëbb ay gëtam di ko dundal ci wattandiku jëw di ko dundal ci zikrullah di ko dundal ci xitmaal sëriñam waaye di ko dundal ci xitmaal jaamu yàlla yi. loolu mooy dëgg-dëggi murid kon orthodoxe murid boobu moom la ñu war a delloo si waat moom la ñu war a delloo si waat kon muridullahi suñu ko waxee mooy ki bëgg yàlla kiy jaamu yàlla ki weg yàlla te loolu mbindum Sëñ Tuubaa la isabtadal muridu bi tawxidi wal fiqh maa tasawufil majidi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaat naja min fitna lii mooy ab jullit bu wat sëkk. kon lii mooy muridullahi lii boo tàmbalee ci muridullahi nag da ngay dem ba dépassé muridullahi boo dépassé muridullahi foo jëm muraadullahi. murid mooy ki bëgg yàlla di ko wut ba dem ci ab seyxu muraadullahi mooy ki yàlla bëgg xëcc ko ne ko kaay yow moom sama waay nga léegi. kon da ngay jóge ci martaba murid jóge dem ci martaba muraad mooy maqamatul yaqin yi sëñ Moustapha doon tudd sànq nga xam ne ku nekk ci ñun yaa ngi koy dund soo boole ko sàmm boole ko wattandiku boole ko sàmm say cër sàmm say nopp sàmm sa làmmiñ sàmm sa gis sàmm sa xol wattandiku kañaan wattandiku ngistal wattandiku rëy wattandiku xeeb doomu aadama yooyu yëpp nga fexe ba xeex ak sa bopp ak sikkar yële sëriñ bi jox ak yoon wi mu la jaarale da ngay jekki-jekki rek tege foo xamante ne yu xamalum ba da ngay jekki-jekki sa xol tege fu sore moo tax ku nekk ci ñun yaa ngi dox waaye dara li gàllankoor mooy adduna bi ak doxin wi ak nit ñi. Imam Sha'rani dafa toog Égypte ci jaami'ul Ghumri. Imam Sha'rani ku doy waar la woon di xalaat ci yàlla di xalaat ci yàlla di xalaat ci yàlla ruuxam di yéeg muy xalaat ne damaa waroon a yéeg ci kaw sama terrasse bi nekk fa di jaamu yàlla di wéetal yàlla ni ma koy xalaatee rek di ko xalaat xelam di xalaat loolu ruuxaaniyatum yéeg ba far mu ne tegg ci kaw terrasse ba. kooku mooy ki nga xam ne ruuxaaniyaam dafa not bashariyatu. Sëñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi bi muy lal der bi di ko sànni ci géej gi di tëb di ko fekki booba ruuxaaniyatoom moo not bashariyatoom booba bashariyatu gi amatut ruuxaaniyatu gi ci la defee loolu dellusiwaat ci géej gi. kon nag am murid mooy ku mel noonu mooy kuy dox nag. kon nag muridullahi ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci masalikul jinaan isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. murid mooy koo xamante ne bëggut lu dul ngërëmal yàlla rek lay wut foo ko gisee muy dox ngërëmal yàlla it buy sol mbubb ngërëmal yàlla ciy sàkk ak kaala sax bu koy teg ci baatam ngërëmal yàlla ci sàkk parfum bu koy laal ngërëmal yàlla ci sàkk suy lekk aw ñam ngërëmal yàlla ciy sàkk suy jox soxnaam dépasse sax ngërëmal yàlla maanaam léppam ngërëmal yàlla la war a doon. maanaam waratul am jëfi aada murid waratul am jëfi aada dëgg murid Sëñ Tuubaa wax na ko tarkul murid tarkul muridi ma xaqiqatul irada bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. gis nga loolu mooy dëgg gis nga kon yéen seen laaj bi sax Sëñ Tuubaa tontul na leen ko bu yàgg xaqiqatul irada lii dëgg murid ànd saada ca sang ya mooy tarkul muridi bàyyi gi murid bi di bàyyi maa alayhi aada jëfi aada parce que da ngaa war a lekk déedéet da ngaa war a yëg ne dama xiif te war naa taxaw jaamu yàlla moo war a tax ma lekk dama sonn te gëmmint naa war naa jaamu yàlla moo war a tax ma naan café waaye nekku ne tàkkusaan daa jot rek damaa war a naan café nga xam ne dafa tàkkusaan gi aada lay doon su boobaa dose bi day wàññi ko daa war a doon jaamu yàlla nga xam ne café tàkkusaan gi yow da nga koy jël di ko naan mu dàq
say nelaw fii ba gannaaw gee ba xaaj bu njëkk bi ci guddi gi nga door a gëmmintu nga xam ne diggante boobu day tax nga mën a jaamu yàlla kon jëf dëgg murit day bàyyi aada nga xam ne kafe tàkkusaan gu muy naan wala wargaw tàkkusaan gu muy naan sax nekkatul aada ci moom jaamu yàlla la ci moom ndax da cay jublu loolu su ko naanee mu dàq ay nelawam jox ko cawarte boobu mën a dundal diggante timis ak gee mën a dundal diggante gannaaw gee boobu waxtu tëdd jot mu door a tëdd kon sëñ Tuubaa tontu na seen laaj bi xaqiqatul iraada xaqiqatul muridi bi qawli saada tarkul muridi maa alayhi al aada kon nag li may résumé yaakaar naa ñaar fukki minutes yi ñu ma waxoon sax romb na maa ngi tënk di wàcce fii suñu kàddu di ndokkeel waa fondation sëñ Mbàkke Abdoulahi Touba Xayra xam leen ne li sëñ Moussa Ka naan nun tegg nañ cër bu duun yéen tegg ngeen cër bu duun ànd ngeen wàllu yu kaamil ànd ngeen ak nit yàlla piir ànd ngeen ak akaabir min akaabiri rijalillah ponkalum nitu yàlla piir dëgg moom ngeen àndal wàllu yu kaamil koo xamante ni kii kenn nattablewul mbiram ca yàlla ba ñu tudde kooku sell bi kooku ngeen àndal yéen kooku lañu àndal ñun kooku nag ko ànd ak moom war ngaa bàyyi xel ne moom joxul àdduna benn cër yittewu ko soxlawu ko ku koy wax lu jëm ci àdduna sax du la lijjanti li mu teg njéem rek mooy ngërëmal yàlla ànd ak ñun jëm ci ngërëmal yàlla soo ko doon jàmbat sax mbiri àdduna danaan waaw baax na ngeen góorgóorlu ci ndigal yi rek saa yoo ko jàmbatee mbiri àdduna danaan waaw baax na góorgóorlu leen ci ndigal yi ndax ndigali yàlla yi mooy indi ngërëmal yàlla mooy faj aajo yi sëñ Tuubaa ba muy tombal mag ñi loolu la leen waxoon daa tomb ab tomb ci digg bi tomb benn tomb ci ndeyjoor ci gannaaw beneen bi ci kanam daa ne tomb bii nga nekk yow yaa ngi nii yow yaay tomb bi ci digg bi tomb bi ci sa kanam mooy ndigali yàlla yi tomb bi ci sa gannaaw mooy tere yàlla yi saa boo jëmee ci ndigali yàlla yi sori nga tere yàlla yi saa boo soree tere yàlla yi yaa ngi jëm ci ngërëmal yàlla sa borom tabaraka wa taala nii la ko daan saaye mag ñi kon nag da ngeen xam ne am ngeen sëriñ bu mat sëriñ am ngeen cheikhun kaamil am ngeen waliyun kaamil jàpp leen ko te fonk ko te wekk ko te wormaal ko bu leen ko def mukk ab modd wala bokk naa ci waa kër sëñ diw dong waaye da ngay xam xool sëñ diw li mu bëgg li muy wax li muy discours li muy lijjanti nga di ko déglu di ko dégg moom day yaakaar naa ne ku ko dégg da nga jëm ci sa borom tabaraka wa taala kon noo ngi leen di ndokkeel ci safar gi di ndokkeel ñëpp ñoo ngi leen di baal àq di leen baal àq bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di leen siyaara te di leen baalu àq di leen ndokkeel ci weeru safar bi ñu nekk di ñaan suñu boroom mu kàttanal ñu ba yéene yi ñu am ci sant la ci Sëriñ Tuubaa suñu boroom ñu mën caa taxawaay ba gën a mat di ndokkeel waa fondation bi nga xam ne ñoo amal jataay bi di leen xamal ne wala boog di leen wax ne nañu xam ne am nañu ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala ndax àdduna moom lu fi nit tanee moroomam rek ndimbalu suñu borom la te lii ngeen am néew na seen moroom yu ko am te ñépp a ko aajowoo seen moroom yépp a ko aajowoo te néew na ñu ko am kon suñ borom moo leen dimbalee jagle leen ko su ko defee ngeen xam ne it ànd ci lu baax mooy rekk ànd di jaamu yàlla ak di jàppalante ci seen biir te ñaar yooyu mbooloo mu ko ànde seeni mbiri àddina dana yomb seen mbiri alaaxira dana yomb ki nga xam ne it moom ngeen wax ne moom ngeen bootu ci gannaawam muy sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell gi moom day ku yaatu ginnaaw la
ku mën a boot la itam su ngeen góorgóorloo da ngeen noppalu àddina da ngeen noppalu àllaaxira waaw su ngeen góorgóorloo tuuti rek da ngeen am nooflaayu àdduna da ngeen am nooflaayu àllaaxira yàlla na leen suñu borom gën a kàttanal gën leen a dëgëral ba ngeen mën a taxawaay bu dëgër ba mën a am ñaar yooyu yépp bu ñu dee ñëw nag ci li nga xam ni moom la ñu doon waxtaane sëriñ Moustapha Mbaye leeral bu am solo sëriñ Souleymane itam yokku ci ay kàddu yoo xam ne mën nañoo wax ne lépp mat na ndax dafa am ñoo xam ne moom suñuy wax dañuy wax ba mu leer nañ daanaka bu ñu noppee lépp day mat daanaka da ngay wax ne sax jërul ñu ciy dolli dara waaye xanaa rek ñu feeñal yéene ci li ñuy wax sëriñ Tuuba ak xaqiqatul muridiya xaqiqatul muridiya lu mat a xam la xaqiqatul muridiya lu mat a xam la ndax mbir moom soo ca bëggee dund ngir nga mën caa jariñu day laaj nga xam ko waaye bokk na ci liy yombal xam yu mel noonu ndax léeg-léeg nit ki jamono bi muy dund yëf yi day tëdd noo xam ne ngir mbir mi mu mën koo dégg faaw ñu am luñ ko fàttali bi ñuy tàmbalee nag mooy ñu xam ne diine mooy lan maanaam Sëriñ Tuuba wala boog suñu borom subhanahu wa taala lan moo tax mu teg diine shara'a lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diin nga xam ne yonente yépp ci loolu la leen teg mooy yoon woowu ci la leen jaarloo ci la leen wootele ñoom it ca la ñu jaar ca la ñuy woote loolu ngir ñu xam ko sëriñ Moustapha junj na ko ci tàmbali bi mooy ñu xam ne doomu aadama ak ñëwam àdduna lu gaar la waaye nekkut loo xam ne mooy cosaan am na suñu ñaari maam yoo xam ne muy maam aadama ak maam Hawa ñoom ñoo demoon ca maanaam ñoom la suñu borom njëkk yóbbu ca aljanna waaye am lum leen tere ñu def ko def googee ñu def la ñu leen tere te ka leen ca xiir mooy iblis mi nga xam ni mooy noonu doomu aadama moo waral ñu wàcce ñu fii ci àddina biñ ñu fi wàccee ñoom ñaar ñañ fi njëkk a wàcce ñoom dañoo yëg ne ñoom seen mbir soppeeku na mooy fa ñu jóge wuute na lool ak fi ñu leen indi ñu bëgg lan delluwaat fa nga xam ne fa lañ jóge woon suñu borom nag daal di wax ne ngir ngeen ñëwaat fii mooy fii ngeen di jaar yoon woowu nag loolu mooy diine yoon woowu nga xam ne moom la suñu borom wax ne waxoon aadama ak Hawa ne leen yéen ak seeni set danaa wàcce sama njub goo xam ne su ngeen ci toppee lu ngeen am benn jafe-jafe da ngeen mën a dellusiwaat fii yoon woowu mooy diine loolu mooy yoonu njub nga xam ni ittee doomu aadama ji gën a mag ci àdduna li mu war a doon mooy nan lay fexe ba tege ci yoon woowu waaye du ne nan lay fexee ba am lu mu lekk wala moo am lu mu naan wala mu am fu mu dëkk wala mu am daal ay ittee àddinaam waaye itteem ji gën a mag ji jiitu mooy mu xam nan lay fexe maanaam mu xam yoon wi jéem a xam nan lay fexe ba tegewaat ci yoon woowa nga xam ne diine day itte joo xamante ni bii lu war a itteel doomu aadama la waaye seytaane ci ay pexeem moom mooy fàtteloo nit ñi ba ñuy ittewoo yeneeni mbir yoo xam ne ay mbir yu leen warlul la Sëriñ Saaliw mas na ko wax dal di wax ne doomu aadama dafa am ñaari biir benn biir bi moom suñ borom moo ko warlul la ca war a dem ala kulli xaal dana ko jox ngir mu def ko ca muy biiru àdduna mooy lu muy dunde ci àdduna diir bi mu fi war a nekk beneen biir bi mooy biiru bàmmeel foofa moom lu mu fa deful du ko fa fekk kon day mel ni itte ji mooy fexe loo def ca bàmmeel ba waaye du loo def ci biir bi
loolu nag soo ko xamee seetlu àdduna bi ngay dund da ngay gis ne kon dafa mel na nit ñi jaawale nañ ndax ñi ëpp ci nit ñi seeni itte ñi ëpp ci ñoom seeni itte dafa tënku rek ci nan la ñuy amee lu ñu dund ñoom ak seen njaboot nan la ñuy amee fu ñu dëkk ñoom ak seen njaboot itte yooyu moo nekk ci seeni xel moo nekk ci seeni xalaat ñi ëpp ci ñoom it moo nekk ci seeni xol waa loolu ndax mooy li jaadu mu nekk fa wala déet faw ngeen njëkk a xam ne loolu nekkut li war a nekk li war a nekk mooy nit ki itteem lépp nan lay def ba xam yoon woowu nga xam ne ci la mën a jaar ba delluwaat aljanna xelam la ca ëpp la muy xalaat ci loolu la war a jëm ab yëngutoom itam la ca ëpp ca loolu la war a jëm ab xolam itam ak jubloom la ca ëpp ca loolu la war a jëm waaw su ko defee loolu nag boo fi xalaatee ba bàyyi ko xel xam ne li ngay gis wala li ëpp ci li ngay jàkkaar loolu doonut li war a nekk su boobaa dana xaw a yomb ci yow bu ñu lay wax xaqiqatul muridiyya nga mën koo dégg waaye loolu boo ko bàyyiwul xel rek mën nañoo wax ba àggal waaye boo moytuwut yëf ya fañ ko doon waxee ngir nga yóbbu ko fa mën naa bañ a yomb suñu bëggee xam lan mooy dëgg-dëggi murit comme ni ko Serigne Moustapha waxee mooy ci lan la tàmbulee maanaam Serigne Touba mi nga xam ne moom moo woote yoon wi nan la ko tàmbulee mooy nga gis ne nekkoon na di jàngale diine maanaam di jàngale xam-xamu charian ñam ko doon jàngalit amaana daan nañ ca góorgóorlu di ca jëf lañ cay jëf waaye mu xëy bis ne moom lii xeeb na ko am na ndigalul jaar weneen yoon woo xam ne moom moo gën a dëgër yoon wi mu yoonu himma mooy nga am ak jubli ci sa borom am ak nam ma dem ci sa borom ba pare itam dogu ci dem fa sa itte yépp it di dem ci sa borom subhanahu wa taala loolu mooy ab murit nga xam ne itteem yépp mooy nan lay def ba delluwaat ca suñu borom subhanahu wa taala maanaam nan lay def ba am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala yoon woowu ci la leen woo mel ne ñoom kon la ñu doon jëf ci liñ jàngoon mel na ni kon yii amu ca woon te loolu boo seetloo jamono ji ngay dund rek da nga xam ne da nga mën a dégg ni loola amu ca woon bëgg loolu nekk nag loolu moom moo tax mu woote yoonu murit kon képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci yoonu murit war ngaa xam ne yoon la woo xam ne mooy yoonu jublu suñu borom subhanahu wa taala mooy yoon woo xam ne sa bëgg-bëgg bépp am ngërëmul suñu borom la war a doon mooy yoon woo xam ne itam dangaa war a dogu gu wér péng ngir am ngërëmul sa borom yoon la it loo xam ne mooy da ngay def sa itte ji gën a mag muy am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy xaqiqatul muridiyya sëriñ bi tege woon ko ci ñaari tànk yu mu doon doxe muy li ñuy wax al ibadatu wal xidmatu muy jaamu yàlla yi ak zikkar yi su ko defee bu dee jaamu yàlla yi mooy julli yi ak woor yi ak joxe asaka yi ak aj màkka yooyu moom miin nañ ko waaye li nga xam ne xëy na ñi ëpp dañ ko doon woyefal mooy li gën a jëm ci zikkar ak saxal ko loolu ba ci suñ jamono ji ñaare bari na ñoo xam ne danañu jàng lool ba jeexal téere yi waaye buñ la gisee nga koy ittewoo sax da nga leen di jaaxal loolu it ñu xam ne loolu yëpp ci pexe seytaane yi muy dugal la waaye diine ci boppam yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax sayidina omar ne ko dee leen zikkar ba ku leen gis jàpp ne ay dof ngeen am na ci saxaaba yi ñoo xam ne dañuy wax ne boo masaana taseeg moom ci mbeddi madina yi sax daanaka dañuy mel ne naanaka ñu tàggoog seen sago comme li Serigne Souleymane doon leeral léegi rek melokaan bi nga xam ne moom la yaakaar naa Cheikh Sidiyal Baba la moom la joxoon murid yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi nga xam ne boo leen di gis sax da ngay foog ne dañoo tawat fekk booba dara dalu leen daa am lu ñu bëgg rek nga xam ne zikkar te muy bari te di ko sellal it lu ci am solo la ndax jamono bii ñu toll ak jamono yépp sax seytaane moom lu baax lu ne dana ca dugal ay galgalam bari na ñoo xam ne danañuy jéem a góorgóorlu ci zikkar waaye nag sellal gi xaw na leen a jafe lool sellal nag mooy buñ ko waxee mooy nga def ko ni la ko sa borom digle te def ko ngir jëmmam nga xam ne zikkar yi da nga koy def ngir jaamu sa borom subhanahu wa taala
doo ko def ngir am darajey àdduna, doo ko def ngir am alale àdduna, waaye da nga koy def ngir am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. boo ko defee zikkar yi di bari lool nga boole koy di sonal cër yi ci ay jëf lu mel ne julli, lu mel ne ay naafila yoo xamante ni bii day bari lool, waaw te di ko defee ci ay waxtu yoo xamante ni bii sa bakkan du ci sawar, ndax loolu it lu am solo la ci ab murit muy tànn jëf yi nga xam ni bakkanam bëgg ko, ndax li gën a gaaw ci sellal doomu aadama mooy muy jëf lu wute jëf yu baax yi li ci sa bakkan gën a bañ nga di ko def. waaw léegi li gën a bari nag nit ki waxtu yu dallu yi yaram bi day xaw a tàyyel, su ko defee mu koy def ay naafila yu xaw a bari, loolu itam da ciy am solo lool. beneen biit mooy ci jaamu yi ba tey lu mel ne woor, ndax koor itam day loo xamante ni bi lu am solo la, day dimbali ruux, maanaam dafay néewal doole bakkan, te bakkan moom su néewee doole rek ruux buñ ko jàppalee tuuti moom day mën a gaawantu, mën a dox bu gaaw. comme ni ko ñaari kilifa yi waxee léegi rek, doomu aadama ñaara ko seq, muy li nga xam ne matière la ci moom ak li nga xam ne maanaam li nga xam ne da nga koy xool di ko gis, di ko làmb, di ko daj, muy yaram bi ak li ci aju, ak li nga xam ne moom ruux la, moom du looy xool di ko gis, du looy làmb di ko daj. waaye ñoom ñaar ñëpp nag ku ci ne dafa bëgg a jël cëri doomu aadama yi ngir dimbandikoo ko ci mbiram. maanaam sa bakkan li muy bëgg mooy jël sa jëmm ji mu ànd ak moom ci ay bëgg-bëggam, waaye ruux it dafa soxla sa cër yi ngir dimbandikoo ko ngir mën a jëfe ay jaamu yàlla ak mën a xitma. koor nag day li nga xam ne day dimbali ruux ngir mu mën a gañe bakkan ci xeex boobu nga xam ne ci la ñu nekk ñoom ñaar ak xëccoo boobu. bu loolu jàllee itam, waaw bu dee ci wàllu xidma it ñu xam ne day lu am solo loo xam ne day mottali mbir yi, maanaam buñ ne al ibadatu xidma daf koy mottali. waaye ci jëflante ak say moroom, xidma mooy ngay jàppale say moroomi jullit, loolu mooy di xidmal jullit yi. su fekkee da ngay jàppale ab waliyu, loolu mooy ngay xitmaal ab waliyu. bu dee da ngay jàppale ab yonente, loolu mooy nga xitmaal ab yonent. jàppale gi nag ca ka nga koy jëmale kem na martabaam toll, noonu la xitma ba di yëkkati ko. kay jàppale ab waliyu ak kay jàppale ab yonent ñooñu ñoo gën a rëy martaba ña nga xam ne dañuy xitmaal jullit yi nga xam ne ay jullit simple lañ. waaye ñu bëggoon a tànn rek, xam naa waxtu wi cate na, waaye ngir ñu mën a daaneel ñaari jikko yoo xamante ni bii soo ko dee jëflanteeg say moroomi jullit yëgal ne yaa ngi leen di xitmaal, muy jikko yoo xam ne yu islaam itteewoo woon la. mooy li ñuy wax izar mooy gënal, mooy nit ki dafa war a nekk koo xamante ni bii léeg-léeg njariñi ay moroomam daf koy gënal njariñul boppam. la ca jiitu mooy lu baax lim yéene boppam faaw kon daf koy yéene ay moroomam, waaye itam njariñul ay moroomam léeg-léeg mooy gënal njariñul boppam, nga xam ne léeg-léeg dana ko jaral ay moroomam jariñu ngir moom mu ñàkk a jariñu. loolu jikko la boo xamante ni bii bu ama am solo la ci ab jullit, te jamono bii soxla ko lool, muy al izar. jikko la boo xam ne yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw madina ci la njëkk a yar saxaaba yi nga xam ne ñoom la àndal, mooy ñi jógee màkka ñëw ak ñi nga xam ne ñoom la fekk si madina, mooy ba mu leen di mbokkale. ndax mbokkale googu moom mooy dundal izar ci biir xoolu ña nga xam ne ñoom la ko def ci seen diggante. beneen bi ci tege mooy lu ñuy wax alqist, moom it di jikko boo xam ne léeg-léeg dañ koy xaw di fàtte, waaye dafa itteel lool suñu borom subhanahu wa taala. laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna maahum alkitaba walmizana li yaquuma annaasu bilqist. xist mooy nga bañ a ëppal ci mbir yi, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg say moroom ak sa diggante ak sa jëmmi bopp. mooy suñu boroom nga xam ni lim moom nga jox ko te bañ cee wàññi dara, bañ a jël loo xam ni moo ko moom di ko jagleel keneen wala nga koy jox keneen. waaye itam boo amee ab sayxu nga xam lim moom nga jox ko
te bañ cee wàññi dara sa jëmm itam nga xam lim moom nga jox ko ko sa yeeni moroomi jullit yi nga xam ne ñoom ngay bokkal di dund ak sa moroomi taalibe itam ku ci ne nga xam lim moom nga jox ko ko te bañ caa wàññi dara jikko la boo xamante ni bii bu ama am solo la soo ko bëggee gàttal rek mooy da ngay xool li ngay bañ ci sa bopp bu ko jëmale ci keneen li nga bëgg ci sa bopp itam nit ñi di ko jëmale ci yow loolu ngay tànn di ko jëmale ci sa moroomi jullit su ko defee dañuy daaneel foofu rek di bàyyiloo xel waa fondation boobu ñaari jikko yooyu bokk na ci li nga xam ne dana dundal ab ànd mooy gënal mooy sa mbokku jullit léeg-léeg ay njariñam gënal la sa njariñi bopp ba pare itam nga am li ñuy wax ak maandu sa diggante ak sa moroomi àndandoo yooyu noonu doo xeeb kenn doo yëkkati ci kaw kenn doo jéem a jël cërub kenn itam doo xemmeem sax cërub kenn ak it xam ne comme ni ñu koy waxee suñu boroom dafa séddale ab ànd wala mbooloo loolu it dana ci baax ku ne dafa am cëru boppam doomu aadama nag dafa xaw a tëxet fa amma al insaanu isa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani waaye wa amma isa mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani maanaam doomu aadama su ko suñu boroom joxee teraangay àdduna day gis ne moom suñu boroom daf koo yëkkati soo moytuwul rek la muy bëgg a def mooy xeeb yeneen i moroomam waaye itam soo xamee ni léeg-léeg suñu boroom daf koo nattu xaw a néewal wërsëgam xaw a néewal darajaam day gis ne boroomam daf koo doyadil loolu yi léeg-léeg mu yóbbe ko muy toroxlu ci kanam ay moroomam yoo xam ne defu ko ngir yàlla te toroxlu ko jaaduwut su ko defee loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax di leen gën a ñaanal rek suñu borom gën leen a kàttanal gën leen a dëgëral ñu nit mu gën ñee dimbali ñun ñëpp gën ñoo saxal ci lim bëgg gën ñoo moytu gën ñoo bañ loo li nga xam ne moom la ñuy tere te def suñu itte yee gën a mag mooy alaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu kilifa yu fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Khadir Mbacke ak yeneen kilifa yi fi teew yëpp sëriñ Moustapha Mbaye sëriñ Souleymane Sène sëriñ Abdou Khadir Diop sëriñ Baara Dieng sëriñ Moutala Mbacke ñu ngi nuyu ñëpp rek di nuyu sëriñ Cheikhouna Mbacke mi nga xamante ni moo fi jëmmal ku sell ki sëriñ Mbacke Abdoulahi waaw ñun waa fondation Massalikul Jinaan nag daanaka wax ji liñ ciy wax maanaam bëriwut ndax boo xoolee lu ci ëpp solo lépp kilifa yi wax nañ ko dañuy xam ne fondation bi moom teg ci ak njub ak lislaam ak xool yoon wi nga xamante ni moom la Serigne Touba Mbacke xàlloon te Serigne Mbacke Abdoulahi nekk ci di ko liggéeyal liggéey bu am solo ñu xool ko ba xam ni lii mooy yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi Serigne Touba xàlloon moo waraloon ñu daje woon xalaat ba nga xamante ni ci lañ taxaw fondation bi dem wax ko Serigne Mbacke Abdoulahi mu jox ñu ci ndigal nañu dinañu ci ñaanal fépp luñ ci bëgg a àgg rek suñu borom àggale ñu ko te loolu jotaay bi wane na ko ndax diggante bu gàtt ñu taxawal ci jotaay mu mel nii ñuy woo képp koo xamante ni rek lu baax dalaa yitteel fondation bi loolu rek moo ko tax a jug njub jaamu yàlla yoon wi nga xamante ni moom la Serigne Touba Mbacke tegoon fii Serigne Mbacke Abdoulahi nekk ci di ci liggéey loolu dong moo tax ñu def fondation bi ñu ngi ciy tàllal loxo képp koo xamante ni dangaa bëgg yoon woowu nga xamante ni ñun moom lañ aw te nga xemmem ko ñu ngi lay tàllal loxo tijjil nañ bunt bi ñëpp yaakaar naa képp koo xamante ni ba nga cee am yeneen leeral rek soo demee ci Serigne Khadim Diop ak Serigne Modou Wade boo àggee ñoom yor nañ foofu ay carte membre boo àggee dinañ la leeral lépp bu dee ci jigéen ñi soxna maam Jaara Jum waaw xam naa ni dafa xaw a guddi te yeneen kuréel yi ñu ngi fi moo tax dañuy gàttal rek di nuyu di nga xam di sant ñi képp koo xamante ni teew nga fi rek di delloo kàddu gi rek jox ko sëriñ bi